بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد النبي الأمي طبيب قلوبنا وأجسامنا وأرواحنا وعلى آله وأصحابه وخديمه شيخنا وقرة أعيننا عبد الله وخديم رسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وقاد له ما اختار له وعلى جميع الأمة أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد ني suñ mbokki jullit yépp rawatina suñ mbokki taalibe yépp di ziyaara ñépp di baalu ñépp àq te di leen baal di ñaan yàlla nu suñu borom boole jéggal te defal ñu tawfiq defal ñu mucc defal ñu sutura àdduna ak àllaaxira te dimbale ñu ba weeru koor wi lépp loo xam ne def nañ ko ci wala fas nañ ko cee def ci lu baax ci mboolem jëf yu baax yi yàlla na ko nangul te gën ñoo tawfiixale nag ñuy gën a sax ci lu baax te lépp luñ def ci loo xamee ne luñ taamuwut la muy lu xaraam wala luñ sib yàlla na ko jéggal te wottal ñu ko ak lu baax moom mi nga xamee ne lu baax ku baax la lu baax rek lay def ku tabe la koo xamee ne kenn mënu koo jariñ kenn mënu koo lor moom daal mooy jariñam mooy lore subhanahu wa ta'ala ñu ngi koy ñaan loolu yàlla na ko defal. mbokk yi ci fàttali dafa am waxtaan yu ñu seqoon ak yéen doon ci wax ci wàllu koor bu ngeen fàttalikoo bii mooy nekk suñ ñeenteelu jotaay bu njëkk ba dañ ci doon wax ci koor ci anam gu gën a yaatu waaw ak waram ak i attem ak yu bare bari yu teqalikoo yu aju ci koor. jotaay bu ñaareel bi ak bu ñetteel bi ñu ci doon waxtaane lenn ci ay masala muy mbir yi ñuy faral di laaj ak yi toq ci xel yi nga xam ne day mel ne day bari ci mbooloo mi daal ñoo xam ne da leen di ump tam aju ci koor. loolu moom lañ doon waxtaane ci ñaari waxtaan yooyu muy bu ñaareel ba ak bu ñetteel ba. loolu nag moom lañ bëgg a wéyal nii war ko àggale ci suñ waxtaan wi incha allah yaakaar naa bii mooy doon bi ci mujj ci waxtaan yi aju ci wàllu masala yi. waaw léegi nag comme niñ ko baaxoo defee rek dañuy tënk mbir yi nga xamee ne moom lañ bëgg a tudd ci biir waxtaan wi. waaw bu ko defee ngir mu xaw a gën a neex a takk bu ko defee ku ko dégg dañ la sawarloo da nga xam ba xam masala bi la jaaxaloon masala bi nga bëggoon a laaj daal ndax bokk na ci yi ñuy wax ci waxtaan wi wala déet nga xam ne bu ci bokkut nga mën a jàllaat ca beneen waxtaan. loolu lañ jublu ci di faral di def maanaam ci njëlbéenu waxtaan wi ñu tënk waxtaan wi wax ni muy demee népp. kon ñuy xam ne waxtaan wi danañ ci ñëw ci ku lekk ci weeru ci koor moo xam yaa ko tey wala dangaa juum moo xam kooru farata la wala kooru njuumte la. waaw ku lekk daal ci koor te tay ko wala ci njuumte moo xam farata la wala naafila la moom dafa bari ay teqantal yu ci aju yu ñu war a leeral moo tax danañ ci dikk insha allahu taala. ba tey kuy dox poussière bi nekk ci yoon wi di la faral di dugg wala maçon bi liggéey poussière bi di ko dugg wala yu mel noonu wala kuy daaj dara ab ministre bi daaj poussière bi di ko dugg poussière boobu bu jàllee ci gémmiñ gi wala kii togg saxaar si di ko dugg ba ci biir boli gi yooyu noonu yooyu danañ ci dikk. ak itam ki nga xam ne dafa woor ba ci yàgg
mu daal di wax ne wóoratut nga xam ne pësteef ba mu amoon ak yéene ja mu amoon ci woor daal la wax ne bàyyi na ko léegi. ak ki nga xam ne moom dafa amoon pas-pasub dog koor gi waaye waxul ne dog na koor gi nag waaye dafa am pas-pas bi rek. ci misaal mu ne su ma demee ci frigo ba de su ma fekkee nangam dinaa dog far dem fekk ko fa wala mu dem fekk ko fa far ba ci yàgg mu daal ne naa ko far bàyyi sax. yooyu danañ ci dikk incha allah. ak itam ki nga xam ne dafa booloo ak soxnaam waaye nag laataa fajar di xar fekk na bàyyi na waaye nag sanguwut lu dul gannaaw bu fajar xaree ba noppi. waaw kooku itam luñ ci wax danañ ci dikk incha allah. ak itam ki nga xam ne da doon jonjoo ak soxnaam muy seeg moom wala muy fo ak moom njëkk fajar di xar gannaaw bi mu bàyyi biñ demee ba fajar xar bu noppi ba nga xam ne jàpp jot na dara soog a génn ci moom mu am lu soog a mani yu soog a génn ci moom kooku itam luy àtteem. ak lu xaw a safaanoo ak loolu te mooy ki nga xam ne dafa laalante ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor xam nga loolu dañ ko sib bu fekkee leer na la ne dara du ci xew. bu fekkente ne leeru la wala leer na la ne dara dana ci xew day xaraam waxoon naa ko ci waxtaan yi jàlloon. waaye léegi ki def loolu moo xam ci anam gim xaraami la wala ci anam giñ ko sibe dara génn ci moom lu dul bu fekkee dara génn na ci moom ci biir koor gi moom leer na. bu fekkee dara génn ci moom nag lu dul gannaaw bu jant bi sowee loolu itam danañ ci dikk incha allah. ak itam dafa am lu ma leeraloon ca waxtaan yooyu jàlloon am suñ mel mbokk mu ci sosaat ab laaj muy ci wàllu wuuteeg dëkk yi ci wàllu heure yeeg yooyu ci koo xam ne yow da ngaa tàmbalee sa koor daal tuxu dem ci beneen dëkk boo xam ne xëy na ci anam goo xam ne bëccëg bi day gën a gàtt wala mu gën a gudd. léegi am mbokk mu laaj ne bu fekkente ne jant bi dafa sowe ci yoon wi nag nga xam ne ci biir avion bi leer na la ne fii nga toll nii fi mu toll nii ci dëkk boobu ngay toll noonu jant so na fa bu baax nu ñuy def loolu itam danañ ci dikk incha allah. waaw ak itam ki nga xam ne waaw maanaam koo xam ne dégg nga waaw bokk na ci masala yi ñu bëgg andi koo xam ne dafa mënta xam dara ci weer wi comme koo xam ne dafa nekk ci aw réewum tubaab ay tubaab jàpp ko tëj ko ci kaso yàlla nañu ci yàlla musal te gisul benn jullit bu ko mën a jox yenn xibaar ci wàllu koor gi ba xam ramadan dugg na am duggut kooku nu muy def. waaw kooku it loolu itam danañ ci dikk incha allahu taala. waaw kon léegi yaakaar naa yooyu daal mooy yiñ bëggoon a andi ak yi nga xam ne dañ koy faral di jéggale daal comme noonu ma ko waxee poussière yoon wi ak sax ak yeneen yu xaw a méngoog loolu yoo xam ne yooyu yëpp dañ leen di jéggale incha allah. waaw ak koo xamee ne yow gis nga weer ban ci jàkk sa bët waaye nag mbooloo mi gëmuñ la wala boog yow kisee ko gis yow bu baax lan mooy sa àtte loolu itam dinañ ci dikk. waaw ndax xam nga woor moom kenn nit waru koo def loo mbooloo mi faaw nañ mat ñaar bu fekkee kenn lañ nag kenn kooku ko gis moom luy àtteem loolu itam bokk na ci masala yi nga xam ne yu ñu war a gëstu la yu ñu war a leeral la incha allah. kon mbokk yi ñu wax ne lekk ci weeru koor te tay ko moom ku ko def mooy waral kafaara waxoon naa ko. bu fekkente ne nag ci weeru koor gi la waaye nag tëyoo ko foofu moom fay kese moo lay war waaye nag kafaara du la war. waaw fay kese moo lay war waaye kafaara du la war. loolu mooy madhab Malik te it mooy li gën a wér. da nga dégg nag ñoo xam ne sax am na ñoo xam ne sax ay Malik yi lañ di ko woyofal naan nit ki war naa mën a bañ a fay surtout di sukkandiku ci xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boobu muy waxe ne
suñ borom moo ko leel maanaam ki nga xam ne dafa dog te tëyu ko suñ borom moo ko leel waaye benn maliki yi dañuy tontu ci loolu ci ne xadiis bi lenn luy wane ne fay waru ci amut ndax waxut ne fay waru ci dafa wax ne suñ borom moo ko leel rek léegi nag ñenn ñi dégg ko ne ginnaaw suñ borom moo ko leel fay waru ko maliki yi nag dégg ko ne déedéet suñ borom moo ko leel maanaam bàkkaar ba rek moo ko teggiku te it nit ki bàkkaar mën na koo teggiku ba noppi fay war ko loolu bari na lool mi ngi mel ne julli ki nga xam ne doon julli jàppoon na yor na njàpp ba julli ba noppi soog koo fàttali ko kooku amul bàkkaar ci jëf jooju yàllaa ko dogal ci moom waaye nag fi mu toll nii war na ko mu julliwaat julli ga waxa kala kii nii li tax sallallahu alayhi wasallam waxee ko noonu ne yàllaa ko leel mooy dafa jubla wax ne moom kenn du ko jàppee ku xotti war mooy koor koo xamee ne dañ naan ko da nga kafaara wala da ngay am bàkkaar amut bàkkaar tey du kafaara ndax yàllaa ko leel waaye nag fay war na ko lenn luy wane ne fay waru ko amut waaw léegi nag ci ngàtt nga daal ci la Malik doxal loolu wax ne ngàtt nga nag moom ginnaaw dafa xaw a oyof mbir jaaduwul muy tolloog farata moom ginnaaw bis boobu nga tàmm woon ngir woor ko bis boobu boo ci amee ngànt yàllaa ko dogal kon ba waroon nga koy fayaat beneen bis waaw kon nañ ko xam ne weeru koor daal ku ci dog te tay ko day fay kafaara day fay benn bis daal di kafaara te kafaara waxoon nañ ko bu fekkente ne tay ko nag day fay benn bis booba bu fekkente ne kooru ngàtt nga la muy kooru naafila moom dog ci te tay ko dafa xaraam te it day war nit ki mu fay ko waaw dog ci njuumte nag moom tamit xaraamut ndax nit ki du ci am bàkkaar te it waru ko mu fay ko waaw xamal ne nag dog ci te tay ko moom naafila fi muy xaraame mooy bu fekkente ne ngànt waralu ko bu fekkente ne ngànt da ko waral mooy dafa feebar wala bokk sa baay digal la ko wala sa yaay wala sa sëriñ boo xam dangaa jaayanteeg moom ne ko duma wuute ak sa ndigal ñooñu buñ la digalee ne la dogal sa kooru ngàtt nga gi waajib la ci yow nga dog ko waaw kooru farata moom kenn sañu la ko dogloo waaye kooru ngàtt nga laa wax ne bu la ko sa waajur digalee ne la dogal wala sa sëriñ danga koo war a dog loolu mooy mazhabu Malik kon lu mata bàyyi xel la lu mata xàmmee la waaye li ma wax ba tey daan ne kooru ngàtt nga boo ci dogee te tay ko ci lu dul sa kilifa digal la ko danga ci am bàkkaar te day war nga fay ko mooy bu fekkente ne nekkul ne dangaa nasiroon bis booba bu fekkee danga ne man kat warlu naa ne dinaa wóor ajuma ji daat koy ràññale foofu moom boo ci dogee te tay ko am nga bàkkaar waaye nag waru la nga di ko fayaat ndax ajuma jooja nga ràññeele woon ne moom ngay woor kon waru la nga di ko fayaat waaw amma bu fekkee da nga ne maa ngi woor ngàtt nga nii rek wala nga ne nasir naa woor ab bis rek wala nasir naa woor ab ajuma rek ba woor benn ajuma kon ba war na la nga fayaat ko waaye mooy bu fekkee ràññikuwut bu ràññikoo nag moom du war nga di ko fayaat bokk na ci masala yiñ ci soxla yi nga xam ne dañ koy jéggal nit ndax xëy na da koy not ak ngànta tax lu mel ne poussière bu fekkente ne da ngay romb ci yoonu poussière bi di la dugg wala nga di ci liggéey nga xam ne yow da nga cee liggéey benn muy nekk kuy soq wala ab ministre beesiti bunti yeeg yooyu di ko dugg wala ab maçon ak xeet yooyu yëpp dañ ko koy jéggal wala kiy togg saxaar si di ko dugg di ko xër yooyu yëpp dañ koy jéggale waaw kadaalika koo xam dafa ŋaan yi rek ak weñ dugg ci moom yooyu yëpp dañ koy jéggale waaye ni ma ko waxee nag mooy bu ngànt taxee amma bu fekkee amoo ci benn ngànt nga xam ne yow yaa jékki-jékki dem di xër sa bopp ca saxaar sa te amoo ca soxla loolu moom day yàq koor bu saxaar si xasee àgg ca bëliga rek poussière bi tamit noonu bu fekkee amoo ci liggéey yoo ci defoo ci dara te doxoo yaa jékki-jékki dem ca poussière ba daal di ubbi sa gémmiñ gi ngir poussière bi dugg la loolu moom da ngay am bàkkaar maanaam sa koor day yàqu
waaw dañ ci am bàkkaar ndax yaa yàq sa koor ba tey aw weñ bu fekkee yaa def nii weñ yi daal dugg nga xam yaa ko tey ba tey sa koor day yàqu boo ko tëyut nag laa wax ne dañ la koy jéggal nga xam ne wala nga am ci ngàntu noonu bokk na ci yiñ ciy soxla ki nga xam ne dafa yàq yéeneem yiñ ciy faral di laaj daal masala yi ñuy faral di laaj ci koor ki wooroon ba caag ma di ki daal ne wóoratuma daal ne yàq naa sama koor yàlla nañ ci Yàlla musal daal ne yéeneem daal teggi na ko kooku na xam ne fay war na ko kafaara war na ko fay war na ko kafaara war na ko loolu la ñuy tuddee rafdu niya nga xam ne dafa yàq yéeneem kooku fay ak kafaara moo koy war waaw kafaara nag ci fàttali jàlloon na ca waxtaan yi jiitu woon aywa amaa bu fekkente ne moom dafa amoon pas-pasu dog rek waaye nag yàqut yéeneem lu mel ne dafa wax ne maa ngi dem ca bërëb sàngam su ma fa fekkee ak lekk wala lekk sàngam dinaa dog mu dem fekk ko fa wala dem na fekk na ko fa sax waaye dafa mujj xelam yedd ko mu daan ne naa ko bañ a def daal ndax man mag laa nga xam ne amoon na pas-pas bi nag waaye mujj ko def amoon na pas-pasu dog waaye nag mujj dog kooku moom dara waru ko waaw ci li gën a wér mooy dara waru ko am na ñu ne nag kay day fay waaye li gën a wér mooy dara waru ko loolu mooy li gën a wér loolu la ñuy tuddee niyatu rafdi mooy koo xam ne rafdu niyati ak niyatu rafdi bokkut rafdu niyati mooy ku yàq yéeneem niyatu rafdi nag mooy ku am pas-pasu yàq koor gi dafa amoon yéeney yàq koor gi waaye nag mujj ko yàq kooku li gën a wér mooy kooram baax na bokk na ci ñu ciy faral di laaj ki nga xam ne dafa xëyewaale ak janaba maanaam bi fajar di xar daal fekk na mu amee janaba nga xam ne dafa booloo ak soxnaam wala yu mel noonu sanguwut ba fajar jot bañ wax ne asalaatu xayru min nawm kooku jéggal nañ ko bu fekkente ne bi ñuy wax asalaatu xayru min nawm mi daal mooy bi fajar di xar bi ñuy wax ne jàpp jot na fekk ko rek muy ànd ak soxnaam dana baax waaw sangu gi mu sangu gannaaw xaruk fajar loolu danañ ko jéggal xawoon naa ko junj ci jigéen ji nga xam ne régal bi dagg na njëkk fajar kooku mën naa woor ak donte sax bi muy sangu fekk na fajar xar ba noppi aywa bokk na ci masala yi ñu ciy laaj ki nga xam ne dafa booloo ak soxnaam ci guddi gi nag bu ñu ko waxee mooy fii ak fajar xaragut rek waaye nag wala mu doon foog moom waaye nag mi ngi soog a génne mani yu gannaaw bu fajar xare bu noppi mooy gannaaw bu bëccëg bi duggee waaw kooku luy àtteem kooku kooram baax na ndax moom ba muy booloo ak soxnaam defoon na ko ci anam gu dagan kon kooram baax na waaw kooku kooram baax na moo ki booloo ba noppi sanguur lu dul gannaaw xaruk fajar ñëwaat waaw ndax jamono ba mu koy def ci anam gu dagan la woon safaan bi nag mooy ki nga xam ne moom it da doon foo ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor ci anam gu xaraam te mooy ki nga xam ne leeru ko woon ne dara génnam déet wala boog leer na ko dara dana ci sosoo wala ci anam giñ sib te mooy ki nga xam ne leer na ko dara du ci xewe biñ ko defee nag far yàlla dogal dara xew ci waaye nag gannaaw bu jant sowee ba noppi biñ demee ba jant bi so ba koor gi jeex ci la dara soog a génn kooku ku am sens la waaw kooku na xam ne def na lu mu wërta def am na bàkkaar waaye nag du fay koor ga waaw ndax fay koor gi moom ñu ngi koy wékk ci rek dara génn ci bëccëg bi te moom génnul ci bëccëg bi muy génn fekk na jant bi soo ba noppi ak doonte mi ngi ko sababloo ca bëccëg ba kooku itam fay du ko war insha allahu taala waaw kon yooyu yu mat a bàyyi xel la bokk na ci itam ni ma ko doon junje mooy keroog bi ñuy wax ci wàllu dëkk yi ni ñuy wutee ci heure yi dafa mbokk mu sos ab laaj mu ne ki nga xam dafa jóge fii ay 17 heures ci Sénégal wala boog nga jóge fii ay 10 heures ba midi léegi bi nga demee ba ci yoon wi ñun la yow kat fi mu toll nii yaa ngi Égypte ci kaw avion bi ñun la yaa ngi Égypte nag fi mu toll nii jant bi sona fi kooku ndax dana sañ a dog waaw da nga sañ a dog ndax tukki jubluwuñ ci maanaam fa nga nekk jubluwuñ ci fa nga jëm waaye fa nga nekk lañ ci jublu waaw buñ ne xam nga damaa waxoon ne
soow jant bi daal yaa ngi koy xoole ci rek ci dëkk ba nga jëm. waaw waaye loolu bu ñu ko waxee mooy ak fépp foo xam ne jant bi ba nga fay toll fekk nga jant bi so ca dëkk booba foofa mën ngaa àttewoo ca dëkk booba donte nekkul ne yow sax dëkk booba nga jëm. waaw loo tax boo jëmoon ba Chine jóge fii ay midi bi nga demee ba ay ñaari waxtu ñett rek ñun la yaa ngi Égypte fi mu toll nii jant bi sono fi. bu dee Sénégal nag moom ña ngi ca 3 heures seen jant soo gut waaye nag yaa ngi Égypte te Égypte fi mu toll nii jant bi sono fi sañ ngaa dog. waaw sañ ngaa dog ndax foofu yaa ngi ci dëkk boo xam ne jant bi sono fi te suñ borom dafa wax ne na ngeen woor ba baa ngeen di gis ne jant bi sono. jant bi sono nag ci fu mu la mën di fekk rek fépp foo xam ne nekk nga fa te gis na jant bi sono fa rek sañ ngaa dog insha allahu taala. bokk na ci comme ni ma ko doon junjee itam yi nga xam dañ koy faral di laaj muy koo xam ne moom dafa munta xam dara ci boppam ko mel ne dañ koo tëj fenn ay tubaab ko jàpp Amérique wala yu mel noonu yàlla nañ ci yàlla musal tëj ko munta gis ab jullit wala kenn ko mën a laaj dara ci weeru koor yi kooku nu muy def. kooku day fexe ba weer wu nekk rek mu jàppe ko fanweeri fan bis ba mujj xam daal ci weeri jullit ñi foofa lay tàmbalee rek di wàññi weer wu nekk mu jàppe ko fanweeri fan ba agsi ci Ramadan. bu ko defee loolu dafay leer ne fi mu ne buy woor dafay leer ne gannaaw bu weeru koor bi ñëwee ci la tàmbalee woor. bu ko defee far yàlla dogal mu tombee nga xam ne bis ba mu tàmbalee Ramadanam moo tombee ak bis bi ko jullit ñi tàmbali bis ba mu jeexal itam mooy bis bi jullit ñi jeexal kon bu boobaa nga xam ne am na tawfiq am na sens. waaye bu yàlla dogalee nag mu woor far ndekete bis ba mu wooroon am na ci lu jiitu weeru koor gi bis yooyu yëpp la koy fayaat. bis bu ci tombee itam ak bisu ayit muy bisu koor yi wala bisu tabaski bis boobu da koy fay. waaye boo xamee ne leer na ko ne bi muy woor nekk nag ginnaaw Ramadan wala ci biir Ramadan yooyu yëpp dana baax insha allahu taala. kadaalika bu demoon ba lënt ci moom xamatul dara mënatu koo takk day xool wenn weer wu mu ko jort rek mën na koo xamee ci tàngu weer wa wala ci seddu weer wa wala ci yu mel noonu wala ci gàttu bëccëg bi wala guddi gi yooyu yëpp mën na ko cee takke weer wa mu ko jort rek mu woor ko te takk ko. bu ko defee ci misaal mu xam ne juin xam nga date français bi moom yaakaar naa dana man di jàppale saa su ne bu xamul weeru jullit ñi wala dara mu xam ne man daal la 14 juin bala 10 juillet bala 13 juillet wala 12 moom laa woor nangam ak na bu ko defee bu demee ba génn nag mu gëstu daan ne kooru 2019 moom wala 2018 moom Ramadan ba kañ la woon. bu ko defee daanaat koy doxale ci noonu ma ko leerale woon. waaw loolu itam lu mat a xam la lu mat a bàyyi xel la. bokk na ci yiñ ci faral di laaj ab yéefar bu tuub dugg ci diine ji ci bëccëgu weeru koor kooku li wér mooy waru ko mu àggale la des ca bëccëg ba waru ko ginnaaw tàmbali ko ndax koor moom faaw da nga koy tàmbali ci da nga koy yéene ci guddi gi laa siyaama liman lam yubayyiti siyaam moo tax waru ko mu àggale bëccëg boobu bu ko neexee mën nay lekk waaye nag dañ koo sopp ci moom ngir sàmmonte xilaaf bi ndax wuute da ci am ci yeneen magaahib bi moo tax mu sàmmonte wuute gi rek tax na ñu sopp nag mu jàpp la des ca bëccëg ba insha allahu taala. kon yaakaar naa yooyu daal mooy masala yi teewoon ci ñun ci yoo xam ne gis nañ ne nit ñi danañ ko faral di soxla lu bari ak di ko faral di laaj. kon xam xëy na nag bu demee bañ amaat yeneen yu gën a daje bu dul koor gi itam ci geneen koor rek insha allahu taala yàlla na ko yàlla fekkalu ayaat yu bëree bëri du ñàkk buñ ci amaatee yeneen masala yu bees yoo xam ne gis nañ ne soxla nañ ko du ñàkk moom it dinañ ko defalaat beneen waxtaan boo xam ne dana mën a tasaaroo nii yi tasaaroowe insha allahu taala. ngi sant yàlla bu baax ñaan suñ borom defal ñu ak nangu defal ñu ak sellal defal ñu njubug mbir ak yi akuk yéwén bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa bi barakati cheikh alxadimi radiallahu taala anhu. ñu ngi taxawlu rek kon di wax ne alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah subhanaka allahumma wa bihamdik
ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.